mënuñoo bëgg yàlla dañ koo mënul. parce que xam nga nu ñu koy bëggee. parce que fa ko waroon bëgg moo yàqu. allahu akbar. ñenn ñi feebar la xam nga yàlla mi ngi wax borom xol bu feebar pourquoi yàlla di wax borom xol bu feebar. néew rek naafiq wala yéefar mais mu tuddi ko tout simplement borom xol bu feebar. wa mina naasi man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa maa hum bi muminin yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa yash'uruun parce que fii qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanu yakzibuun parce que ñu doon fet donc jàngoroy xol jooju dafay tax ba nit ki du mën a bëgg du mën a bëgg yàlla du mën a bëgg xam-xam du mën a bëgg xam-xam du mën a bëgg jaamu yàlla du ko bëgg du mën a bëgg nitu yàlla te yii mooy piliers yi nga xam ne ci la nit di samp ba mën a dund ci jamono ju lëndëm te du ñàkk pas-pasam ba génn àddina ci yii rek lay toog bu dul loolu rek seytaan moo tax dafa bëgg a déq ci garab gi dafay yëngal pays tiiju kii bi nga xam ne ci la lépp samp moom la bëgg a gësam pour reeni mën a mu reen ba mu arraché ko wàcc ko même bu yàlla ak yonent bi àndoon wàcc ñëw di la wax alxuraan dootoo gëm parce que saxuwaay bi tax sa nubuwa xam nga loolu nit ñëpp dañoo am nubuwa doomu aadama yëpp am nañu nubuwa soit nga utiliser ko au bon sens wala au mauvais sens soit nga dundal ko wala nga rey ko mais ñëpp la ci yàlla mosal yonent bi ñëpp la mosal ci nubuwa parce que mooy tax nga mën a bëgg yàlla mooy tax nga mën a gëm yàlla mooy tax nga mën a am passion yàlla moo tax yàlla jaral la gënal la àddina tey jii ñu bari ci nit ñi seen bopp leen gënal yàlla seen bopp moo leen gënal yàlla wallahi seen intérêt yi bopp moo leen gënal yàlla waaw dëgg la de lu ëpp ci nit ñi loolu moo nekk ci ñoom waaw dëgg la de parce que tout simplement loolu la Iblis arraché moo tax seytaane dafa jaadu ñu xam kii yan méthode lay teg boo gisee yonent bi doon waxtaan ak moom di ko laaj koo gën a bañ muy wax mu koy laaj lu tax c'est très important xam nga Iblis bi ko yàlla ne demal nga waxtaan ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Iblis dafa ñëw fekk Rasulullah ngi toog ak saaba yi wër ko mu ñëw ni tëll ci biir mbooloo mu nuyoowul dafa dugg rek commencé leen a jéggat mi ngi yor nag melokaan bu ñaaw parce que léeg-léeg buy jël jëmu nit da koy saboté da koy ñaawal mi ngi yor melokaan bu ñaaw. kon loolu tax yàlla ni jàppaleen ko noonu. jàppaleen ko noonu mooy seen noonu. parce que bëggul nit moo tax bu ñëwee ci bu demee bu ñàkkee pexe boo war a jël jëmmi nit. da koy jéem a saboté le maximum possible. bu ko defee mu jëmm ju rafet rek mooy pour tromper nit kee tax dana jël mu jëmm ju rafet léeg-léeg. mën na jël melokaan nit ku rafet mais pour tromper la yow moo tax waaye li ci ëpp bu dikkee day indi melokaan bu ñaaw comme xam na ni ki mu jëm xam na ko. soxlul mu fay rafetlu. donc mu ñaawal jëmm ji. ñëw dugg si yëggat mbooloo mi jafandu ci maggu nit ñi di jàll di yëggat faaliwul kenn ñëpp di ko xool mu ñëw ba agsi ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sukk ci kanamam toog ba seen ñaari bëti oom yi sësante mu jël ñaari loxoom teg ko ci luppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni xaaj ji di ko xool yonte bi di ko xool mu koy xool néew ko asalaamaaleykum parce que yéene wu ko moo tax du Iblis du ne ko asalaamaaleykum parce que Iblis du ko ñaanal jàmm parce que Iblis bëggulu leen ko yonte bi xam na kii kan la waaye saaba yi toog ñoom xamuñu kii kan la kan moo toog xamuñu ki toog ndeysaan yonent bi ni léegi ndax xam ngeen kii kan la ñu ko kii de yàlla akub yonentam rek ñoo xam kan la mun leen di kii de mooy Iblis naka la ni kii mooy Iblis ku nekk ni bërit ñi di ut jaase ka yat mun ne déet bàyyi leen jàmbur kii amu leen ci moom sañ-sañ munu leen ci moom dara ndax yàlla ko may li mu ko may yaa yawmal xiyaamati ni ko yow lan nga fiy def Iblis ne ko dama ñëw pour waxtaan ak yow yonent bi ni ko man du ma waxtaan ak yow ndax yow la wax fen la Iblis giñal ko ni ko giñ ñaa ci màggo gi yàlla ak tedd nga am du ma la wax lu dul dëgg du ma la fen ndax yàllaa ma ko wax bu doon sama pexee boppam rek sama sañ du ma fi ñëw mais yàllaa ma sant ma ñëw fi te su ma fi fenee daf may def dóom loolu la ma yàlla waatal saa lu ko giñal ni ko boo fa fenee ma def la dóom moo tax kon mu ñàkk pexe yonent bi soo kon xam ne mën naa waxtaan ak moom tey ni ko waaw yow li ma lay laaj kan nga gën a bañ ci àddina bi Iblis ni ko yow. waaw wax dëgg yàlla. mu ni ko lu tax mu ni ko yow da nga fekkoon àddina bi li ma gën a neex Iblis néew ko damaa fekkoon damaa bàyyiloo nit ñi julli dangaa bàyyiloo nit ñi woor dangaa tax nit ñi di julli dangaa tax nit ñi di woor dangaa tax nit ñi di aj maak wax ko loolu. dani ko dangaa fekkoon nit ñi dangaa fexe ba solal leen ay mbubbi baax dimbalante yërëmante sagalante suturaalante qualité yi jikko yooyu moom metti Iblis.
loolu la fexe ba jëlee ci ñoom nga fexe ba soor ko ci ñoom. loolu dindi woon naa ko ba ñoom noonoo la ñu xam. bañante rayante worante feccante kóllëre ëpp doole sa morom toroxal ko nangoonte alal looloo fi nekkoon ku nekk di jaay sa morom ak rëy. nga ñëw raxasaat lépp. nga ñëw dindi lépp jàngale ku nekk di toroxlu ci ñoom ku nekk di wàccee boppam ci ñoom ku nekk di dimbali sa mbokkum jullit ku nekk di xalaat sa mbokk ba tax doo nelaw. ñu ko soppante ak baax googu bu amee ci nit ñi ñoom ñëppay taxe. waaw ñëppay dem aljanna moo tax yow laa gën a bañ ci àddina parce que yaa defaraat àddina. yent bi ni ko d'accord ni ko ginnaaw man kan nga ci teg mu ni ko buur buy àtte dëgg. buur buy àtte dëgg. waaw c'est très important. pourquoi mu tëb fi ñëpp ni ko buur buy àtte dëgg. kon buur am na sas. am na sas. seytaane ni ko yent bi ni ko lan moo tax buur buy àtte dëgg. Iblis ni ko xanaa xamuloo ni buur buy àtte dëgg mooy ki wuutu yàlla dëgg ci kaw suuf. mooy loxo yàlla ci kaw suuf. mooy loxo yàlla ci kaw suuf. dëgg la. te moo taxaw taxawaayu yàlla. dëgg la li yàlla damay ut ku ma wuutu ci kaw suuf. moom mu dikk def ni yàlla di def. mooy nekk buur. am doole mën a def li ko neex. yàlla jël yaram jox ko. yàlla jël yaram jox ko. mu am doole yëpp mën a def li ko neex mu bàyyi li ko neex di def dëgg. ni ko kooku dafa taxaw taxawaayu yàlla ci kaw suuf parce que yàlla noonu la mel kon bu ko defee taxawal te mu ne ko xas bu ko seba def réew mi day jub. day baax diine day baax nit ñi seen dund dafay mucc lépp day rafet. ni ko moo tax kooku laa gën a bañ mu ne ko wax nga dëgg ni ko koo teg ginnaaw kooku mu ne ku bare lu muy jàng ixlaas. suratul ixlaas. waaw ku bare lu mu koy jàng moom la ko Iblis teg mooy ñëw troisième position. yonent bi ni ko pourquoi ixlaas Iblis ni ko xanaa xamuloo ni ixlaas sek mooy saar ci alxuraan boo xam ne amul benn matière. amul nit amul garab ni ko xanaa xamul ne alxuraan yëpp sa alxuraan ji. yëpp saar boo ci dem di nga fekk yàlla tudd ca nit wala garab. wala muus wala ginaar wala biddéew wala asamaan wala suuf dana tudd benn matière ba mu des ixlaas amul dara yàlla kese la. waaw xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam amul keneen lahu kufuwan ahad dara ni ku ci mu ne ko ku koy jàng dafay jege yàlla te damay néew doole ci moom moo tax ma bañ koy jàng. kon l'ixlaas baax nay jàng. torop parce que yonent bi ni ko d'accord ni ko koo teg. ginnaaw kooku mu ne ko xale buy jaamu yàlla. xale buy jaamu yàlla. waaw mu ne ko lu tax xale buy jaamu yàlla mu ne kooku dafay tas sama daara. ni ko xale mu nekk xale nekk jeune mën a dem def lu ko neex mu bàyyi fa la ko neex dem di jaamu yàlla. dafay influencer jeunesse bi ci jaamu yàlla. dëgg la. ni ko kooku danger la ci société bi ci pour man pour Iblis. danger la ci société bi. ni ko kooku moom laa ci teg yent bi ni ko d'accord. ni ko ginnaaw ko ci teg mu ni ko màggat ñooñu di jóg yoor di defaree way sëy yi yàqu ak nit ñi xuloowul di jubale xam nga màggatum yoor da nga daan dégg ñu ko daan wax. màggatum yoor léegi seytaane fexe na ba ñu inversé ko ba léegi màggatum yoor la ñu def seytaane. mooy ñëw di yàq. te màggatum yoor nekkul yàq. defarkat la da daan ñëw di defar. ba léegi day defar. waaye seytaane moo gëmloo nit ñi leen mooy tas kër gi. te fekk moom day defar. parce que daf ko néew arrangé wu ko. très bien parce que bëggatul mu koy def. bu jigéen masaan am problème ak borom këram màggat gi ci dëkk bi yëg na ni diw kat moo soxnaam am nañ problème day toog bàyyi ba suba ca yoor. ba borom kër gi xëy. borom kër gi xëy na. xale yi dem nañ ca àll ba nga soxna si rek a fa nekk mu ne ñokket këram ñëw dugg fa. ni ko asalaamaaleykum jànq na nga def mbaa yaa ngi am jàmm naka nangam kaf ak moom rek moom ni ko man de maa ngi dégg loo xam ne neexuma. dégg naa sa diggante ak sa borom kër nii ci nekk te kat yow kat doomu nit ku baax nga. yow kat doomi gor nga yow kat sa baay dafa baax yow kat sa ndey nii la mel yow kat jullit nga ay doom muñal lii àdduna jaru ko kii kay sa jëkkër nangam wax ko ba ndaw si xol bi sedd mu jooy ni ko lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko. bu borom kër gi ñëwee dañuy gis ndaw si indi beneen altitude bu gën a baax ñu déggoo ci waxtaan ndaw si rocceekuwaat ñibbi moom màggatum yoor moom kenn du xam kan la. Iblis gis ko alerté leen ñu leen màggatum yoor muy dugg ci kër yi. ñooy tas kër yi. léegi ñu dàq màggatum yoor kenn ñëw léegi màggatum yoor ñemeetu la dem amatul fitu dem dugg ci kër ga. parce que bu demee ñu ne ko yaay tas kër gi. moo tax mu faf toog Iblis donc paralysé na leen foofu tëj na leen foofu donc méthode yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne Iblis daf koy taxawee pour disloquer. la société parce que d'abord nit boo bëggee du am iman. da ngay fexe ñaar nekk mooy d'abord bu mu stabilité na nekk toujours ku bëri ay fitna bëri ay soucis bëri ay problème bëri ay xalaat nekk ci fitna bu tar
nga xam ne dootul tal yàlla addina bi lay tal sama dépense bi sama courant bi sama kër gi sama tool yi sama nag yi sama fas yi sama nangam bi fitna boobu lay nopp naan tip ba tal dootul jàmm yàlla fàtte yàlla dootul bëgg yàlla ba mujj gi mu fàtte yàlla ba mujj gi yàlla fàtteloo ko boppam mu nekk di tipp ci ginnaaw benn mbir rek ba xëy màggat moo tax Iblis dafay fexe instabilité am ci société bi bu ko defee bokk na ci méthode yi nga xam ne dina ko permettre mu mën a véhiculer doxal li mu bëgg a doxal jàllale message am mu jàllale message am maa lay wax ne la bunt yi muy xeexee ci zahir ak ci baatin xam nga seytaane li muy xeex ci zahir bu la neexee nga ni 40% yi la wala sax nga ni 30% yi la waaye 80 wala 70% yëpp xeexu baatin la. loolu bët ñi am basir ñoo koy gis. ñoo koy gis dina la def loo geste bu ndaw boo xam ne baatin la loo xam ne du koy xeeb doo koy ragal te sa iman mën na ca yàqu. waaw dina def loo xam ne lu mystique la. dina def loo xam ne ay métaphysique la. dina def loo xam ne c'est philosophique mooy li nga xam ne xeexu zahir la. bi nga xamante ni si c'est rationnel ci xam-xam. dina la jéem a xeex parce que catégorie bu nekk comme ni ma la ko waxee ni muy xeex ak yow ak ni muy individu bu nekk ni seytaan di xeex yow bokkul. masse bu nekk ni seytaan di xeexee seen iman bokkul. moo tax dafay xeex ci buntu yooyu yëpp léegi nag ci buntu bu ñu jëlee suñu réew parce que bu ñu jëlee àddina bi yëpp. dinañ ci ñëw ci yeneen méthodes yi ci àddina bi. mais bu nga ko jëlee ci suñu réewu Sénégal. fii ci Sénégal nga xam ne l'islam dafay dugg fekk fi ay mag ñu baax ñu bari xam-xam ñu jox seen bakkan seen àddina yëpp ñu def ko ci jaamu yàlla def ko ci xam-xam def ko ci jàngale def ko ci yar ay nit. Sénégal pépinière wàlliyu la. mais Sénégal yi conscient wuñ ci pépinière wàlliyu la. yàlla mu nekk ñu suuf soo xam ne dafa boot ay junniy wàlliyu. loolu yàlla moo ko def. moo tax finalement ñun dañ ko gis parce que dafa jege suñuy bët. kenn ku ci nekk mën nga représenter Afrique yëpp. kenn ku ci nekk ci nitu yàlla fi yàlla def. léegi nag Iblis mu am ay projet fii ci biir Sénégal parce que day jàngat réew ak ñoñam ak ñi mu àndal. xam nga li Seydi Hadji Malick doon musu na na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasara min sharri salatini wa min wazirin wa jinnin suma di xaqadin fammin wa aynin wa ayni wa shayatin. njaga lan moo tax léegi moom Seydi Hadji Malick nii na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasara ñaar yi du benn. wala moo tax mu séparé ko. loolu nag mat naa leen laaj. waaw na'uuzu billahi min sharri kufaari wa min sharri nasara wa min sharri salatin wa min sharri salatin wa min wazirin wa jinnin suma si yaqadin fammin wa aynin wa ayn wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahman najini min an-nasara wa man xafuhu tariqa moo dinaa ci ñëw ñoo ñan la waaye xam nga boo gisee mu wax la nasaraan ak yéefar ndax dafa am ñaari méthode musibam yéefar mi ngi représenté musibam bomb puissance bi yéefar am mën a taal sa réew indi fa ay bomb indi fa fitna puissance boobu moom la tuddee musiba mi yéefar. d'accord moom kufaar bi am. mooy kufaar bi nasaraan bi mooy méthode yi ñuy jaaree technologie bi ñuy def communication yi ko véhiculer mensonge yi ñuy waxee pour mën a nasaxal nit ki seen iman pour mën leen a créer ay doute ci seen bopp. fexe ba jox la téléphone créer la loo xam ne ci ngay rey sa temps. exactement yàq sa morom. utal leen ay fo. utal leen passion yi. théâtre football sport. musique film yi. dafa am ay budget yoo xam ni cherché wuñ ci bénéfice dafa am ay budget yoo xam ne dañ ko teg pour ay film budget yooyu utuñu ci bénéfice film yooyu utuñu bénéfice. c'est pour l'éducation ñoom seen éducation bi ñu bëgg pour déformer nit ñi pour am lu ñu jeexet bu ñu def ci ñoom am lu ñu leen def ci ñoom. mu nekk xaalis boo xam ne dañ koy def ci ay film yoo xam ne utuñu ci dërëm. xam nga kuy jouer film dafa chercher gagner. day investir pour se faire des milliards. ñoom nag am nañ ay sommes yoo xam ne c'est juste faire des films yoo xam ne c'est pas pour gagner xaalis. gañuñ ci dara. gañuñ ci dara. liñ ci bëgg daal mooy yàq nit yàq àdduna yàq iman yàq jikkoy nit yàq mbaax yërmande la ñuy arracher dindi ko wekk mu dañ cofeel yërëm ñeewante kersa disparaître. yooyu yëpp dañ koy xeex ci biir loolu ci biir à travers les réseaux sociaux les films les cinémas les théâtres partout moo tax dafay dem ba mujj kër yërmande amatul ci biir famille. yërëmante amatul mag ji du yërëm rakk ji du yërëm mag ji day yor xaalis gis ma rakk ji sonn wala rakk ji yor xaalis gis mag ji sonn te du ko dimbali. wallaahi.
du ci am benn effet mu gis ko mu nekk xam ni kii ci souffrance la nekk te ça lui fait rien du tout. du ko def benn effet. nga gis koo xam ne ay way juróom sax yërmandeem ci moom bareetul. waxatuma laa ngay yërëm ñeneen amatul par complexe et par faiblesse la ñuy joxe mais duñ joxe par yërmande ak ñeewante. et par complexe ak faiblesse. ci la ñuy dimbalantee. mais dimbalantewuñu parce que par yërmande parce que sama mbokk la parce que sama deret la. bu ko defee nag dañuy obligé kooku ñàkk waaye ñàkk jooju moom tamit ndeysaan te dama koy séduire ci sama koom-koom dama koy obligé moom tamit il est obligé mu dikk wàccee boppam. toroxlu sama kanam nangoo accepté ni ma ah man kat dama am problème mu dépasse sama saret ba dafa nangam sama fas ba sama jabar sax dem na jël na ay bagages am mere na ma démb maa ngi nii sama courant coupé nañ ko. obligé ko mu toroxlu boppam wàccee boppam wayadil boppam pour ay miettes yu ma koy jox ma jox ko dépasse suba mu dem dundewaat bu subaa mu dellu si waat ci même problème bi. yooyu yëpp jikko yu yàqu moo ko waral dafay jeexit moo tax ñu teg méthode boobu nga xam ni mën na leen permettre moo tax football du yëg crise sport yëpp benn du ko yëg cinéma du ko yëg crise bi mu fi amee nii crise bi xew sport yëgu ko wax dëgg yàlla sport cinéma yëgu ko yëgu ko yi ko investir ay milliards parce que c'est pour captiver le maximum possible de votre temps ak votre attention parce que nit da ngay fexe ba temps ak attention bu mu ko def ci yàlla na ko def ci leneen parce que bu ko defee ci yàlla rek bu yàggee yii yëpp dootu ko bëgg. bu ko defee ci yàlla rek bu yàggee yii dootu ko bëgg yàlla rek lay bëgg. moo tax Iblis dafa bëgg doo def sa temps ak sa attention ci yàlla. moo tax nag mu indi yooyu ci biir projet Sénégal ba léegi maa ngi ci ñëw de. daf ci bokk ñett wala ñeent yoo xam ni dañ ko fi bëgg a jëlee. bu dañee rek diine Sénégal nasax na bu fekkee ne dañul ba pare déjà. bu fekkee ne dañul ba pare. xam naa ni xëy na yéen di ngeen xam ba xam des na fi wala dañ na. daanaka day. mooy njàngub alxuraan ak cëriñ ak kilifteef ak waaraate. pourquoi ñeent yooyu. loolu la jar naa laaj alaaj parce que li nga souligné ni daanaka bu dañul tamit méthode bi moom. moo fi des daanaka maanaam forme bi nga moo fi des. très bien léegi nañ jël alxuraan. njàngum alxuraan. ñëpp xam nañ ni alxuraan bu jógee ci réew diine jooja na sax na réew moomu diine jeex na fa. parce que objectif combat bi Iblis njëkk ma ne mooy combattre alxuraan ci boppam. comme ni mu combattre téere yi fi nekkoon yëpp. téere bu yàlla ma sa wàccee. xeex na ko Iblis xeex na ko déformé téere ba indil leen leneen tegal leen ko yàlla yónniwaat beneen yoon mu reprendre mu dekkalaat. kon dafa mel sax moom alxuraan moo ko xaw a jeexal tuuti parce que yeneen téere yi jiitu yëpp yu ci bari falsifié na ko. Yëpp la falsifié na ko. te alxuraan mi ngi ci yoon di ko jéem a falsifié donte nag alhamdulilah maa ngi am yaakaar ni ko réussir parce que yàlla ko xas ba préserver. te li ngay gis da ngay xam ni kii mënu ci dërëm. donte ni ñu ngi bind ay kaamil yoo xam ne ñu ngi jéem a changé ay baat. gis ngeen ko ci biir mi ngi am. boo demee ci sëñ Baye Abdou dana la ci war. dana ci wax lu bari ay kaamil yoo xam ne am na yu bari yuy soppi ndànk parce que xam nga loolu boo ko def brutalement maanaam doo xëy rek soppi ko alxuraan lu bari ci alxuraan non loolu c'est day feeñ day fàngaaral. mais da ngay changé par baat rek. boo xam ne day changé wax bi. parce que arab alxuraan bi moom loo ci changé benn masque boo changé sax. waaw kay changé maanaay wax ja. très bien. léegi ñoom du ñu yem ci changer masque mais. baat la ñuy jënd dindi complètement léegi aaya boo xam dañ koy soppi complètement. dafay la maanaam fekk fu allahu ne ñu rocci allahu ba. sosal ko noonu sësëri ñaari yoon dindi allahu maanaa ja yàqu. effectivement donc loolu xam nga ni ñu réfléchir ñoo koy def du ay dafa ko def xam nga. ñu am xalaat. ñu mën alxuraan ñoo ko def maîtrise alxuraan. waaw kay moo tax dinañ njëkk ci bi nga xam ne ci biir diine la. booboo gën a dangereux yëpp combat bi seytaane di mëne ci biir l'islam. kon dafa am ay soldaaram ci biir diine ñu mel ni ay julit. ñooñu fekk na seetaan la ñuy liggéey. ñooñu ñoo la gën a mën alxuraan ñoo la gën a mën xadis ñoo la gën a neex baat. gën la ko dégg. te ay dajjaal lañu ay seytaane lañu diine la ñuy xeex islam la ñuy xeex boobu mooy bi gën a sew mooy bi gën a naqaree combattre mooy bi gën a dangereux. parce que loo xam loo koy wax. kon maa ngi doo comprendre li tax seen xaj maa ngi yow man xafaw tariqahu moom. kon ñooñu ñu jël yoonu seytaan. waaw ànd ak mu di ko jàppale ci biir diine. waaw xam nga Seydi Hadji Malick daf la wax loolu na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasaraani sharri salaatini wa min wazirin wa jinnin seen kilifa parce que dañu ànd ak ay seytaane
dañoo ànd ak ay seytaane yu leen di liggéey wa jin su ma si xanin famine wa aynin xam nga wa aynin boobu lan la mooy benn bëtu dajaal bi moom la Seydi Hadji Malick di muslu benn bëtam boobu wa aynin Seydi Hadji Malick dafa gëm bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu yaakaar nga loolu waaw dëgg xam naa ko parce que yooyu ay sew sew yoo xam ni dëgg mat naa gëmul loolu Seydi Hadji Malick gëmul ay bët bi lu mu xool mu yàqu gëmul loolu benn bëtu dajaal boobu ñuy affiché partout mu xam ko xam ne l'œil qui voit tout noonu lañ ko tuddee ñoom bët bi gis lépp mooy bëtu dajaal boobu mooy benn bët bi moom ngay gis ci ay affiches yu bëri parfois ñu def benn bët mais kon xanaa kon loolu même moo tax kon même formation yi loolu dafa bokk seen signe mais mooy seen signe principal dollar loo ciy gis benn bët ci pyramide parce que Firawna franc-maçon la woon Firawna franc-maçon la Égypte antique boobu yëpp c'est des maçons Firawna bi gën a révolté wu contre diine am na benn waaye ci Sénégal buy attaqué suñu sëriñ si bu ko tuddee boppam. dinañ ci ñëw. déet waay. wallaahi ndeysaan ñi xamuñu sax ni mu tudd xamuñu lu tax mu tuddee noonu boppam. tur bi mu tuddee boppam mi ngi fi Sénégal. Sénégalais la tur boobu mu tuddee boppam turu Firawna la Firawna boobu mooy Firawna bi njëkk a révolté wu contre diine contre yàlla. xeex diine xeex nitu diine yi fi nekkoon mu am ku ñëw tuddee noonu boppam di xeex sëriñ si di xeex diine ci Sénégal mais d'une manière gëmloo leen ni la may ci laa bokk. kon moom dajal na kon. ab dajal la bien sûr parce que une fois que nit ki génn man bokkuma ci diine yéen waa diine li ngeen nekk baaxul rek dootuñu ko déglu xam nga dootuñu ko déglu. foog mu bokk ba pare mën a convaincre ñenn ci biir diine. dootu la sonal kooku. kin la bokkuma ci diine yéen seen diine ji baaxul kooku du la sonal sëñ bi waaye kii di ne la sëñ bi yee l'islam dafa baax ñun ñëpp ay jullit lañu waaye nag kooku moo lay def problème kooku lay def problème te fekk seytaane la moo tax kooku moo tax ma la booboo gën a dangereux donc moo tax Seydi Hadji Malick di muslu ci bëtu dajjal boobu kon waxul bëtu bu koy xool ngir mu yàq. déedéet mais kon bëtu dajal bi la ci. moom lay muslu moom lay junj. waayin aji coxor kañaanu biir. coxor mooy coxor seytaane. ak nitu seytaane coxor gi muy am ci ki mu gis sax mu am diine. wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najji min an nasara wa man xafahu tariqahum yallahu najjini yaa hayyu yaa man xaala adduuni déedéet waay sëñ bi. est-ce que. ay waay Seydi Hadji Malick waay. dégg nga taawatu ko za xaw fa xus bi yeddi. billaahi ak a yow baynal kaafiruun wallaahi lazi ak am xel. ak a yow ak a comprendre. wallaahi yàlla xam nga foofu yàllaahu yaa hayyu. yaa man xaala adduuni yaa ko wax de. yow aji dundi. yaa ni ñaan leen ma may leen. si nii daawatu ko nangul sama ñaan yi. za xaw fin déedéet nangul ma sama ñaan yi la ko wax. est-ce que. yàlla ni ko d'accord naa ko nangu naa ko. mu xam ne bu ñu àndut ak ragal yàlla. même bu ñu jógee ci njub te ànduñu ak ragal yàlla. mën nañoo wàcc mu yàlla defal ñu sa xaw fi defal ñu ak ragal. ndeysaan ne ko fa xus bi yeddi. yàlla ni ko d'accord defal naa leen ragal yàlla. est-ce que. mu ne waaye même bu ñu ragalee yàlla te suñu bakkan ak àddina mën nañoo man ne ba wàccee ñu yoon. mu ne yàlla bi xus bi yeddi yi téye seen loxo. bu ñu téye sa loxo. mu ko yaa jaa'ilal haali baynal kaafiruun. bu ñu téye sa loxo njaga. looloo sànku. déedéet. xam nga dama koy faral di wax sëñ Al Amine dama koy faral di wax ne ko jàppal suñuy loxo ndax ki jàppalu yow mi jàpp. mën ngaa toqi. ok daanu waaye yow mi ñu jàpp. ki la jàpp tant que toqiwul yow doo daanu. moo tax Seydi Hadji Malick ni yàlla téyel suñu loxo. est-ce que. ndax bu ñu téyee sa loxo di yóbbu. boo dofee dem boo doful dem. boo taayeelee dem. boo yaafusee dem boo sàgganee dem parce que dañoo téye sa loxo di la yóbbu. waaye bu ñu ma bàyyee man Hadji Madiama mii. mën naa kayan kayan ba dugg ci mbooy gi. waaye bu ñu téye sama loxo di yóbbu yàlla mën naa def ma mucc. moo tax mu ne yàlla mu verrouillé ko. ñu téyel seen loxo dafa verrouillé ñaan gi. ñaan gu garaaw a ngi noonu. ba pare mu jox leen ko nee leen dee leen ko ñaan seen wasifa xam nga lu tax. parce que nit ñi kon ci woon ñaanal du yooyu du ko tudd. dafa dajale yi nga xam ne moo ñuy alak te ñun duñ ko bàyyi xel mu tënk ko def ko benn paquet jox ñu ko nit ñi day leen ko ñaan ci seen wasifa moo ñuy musal ci dajal. parce que mën nga bu doon créé yow mën nga xool xalaat sa xalaat du fa àgg. maanaam ci ñaan googu moom mu dajale lépp def ko ci benn paquet jox la ko. Hadj Ndiaga ku ci yàlla ñëwoon ñaanal li nga bëgg ma may la ko sab ñaan mooy ëpp sa muslu. maa la ko wax. est-ce que di nga wax bi ngir yàlla. dëgg la de. sag ñaan moo ëpp sa muslu. may ma ngay wax. mu def musal ma. parce que xam ne mucc a gën maye. ndax loo amit mën ngaa ànd ak moom alku ku mucc mos. waaye ku mucc nag moom mucc nga fa laa budd. ku mucc mos ku mucc rek mos. waaw ku mucc mos moo tax muslaay la gën a teg
na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasara sharri talatin xam na ñooñooy danger min wazirin wa jinnin wa siqarin famin wa aynin wa in wa shiatin wa zalimin wa munafiqin wa ziasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najini min an-nasara wa man xafu tariqahum wa yàlla yaa xayyu yaa man xaala ad'uni léegi nag lay verrouillé yaa xayyu yaa man xaala ad'uni yaa ko wax de inni da'awtuka waay inni da'awtuka nangul ma sama ñaan yi zaxafun bi xus bi yeddi yaa jaahilul xaali bay est-ce que soog ko baak yaa rabbana bil majdi wal bahaai wa zaati wa sifaati wal asmaai est-ce que yaa rabbana wal ardi was samaai ma bi yaa malikal ashiyaai cey wajile alxaq jamaati bi haulaay wallahi lazi léegi nag bëgg nag seen xaal bëgg nag yàlla yëkkati ñoñom boole ko ci ñoñ ñi daan ànd ak yonent yàlla Muhammad di xaare mais évidemment bi mu lay wax jamaati bi haulaay wallahi ndeysaan bi mu lay wax nii bi muy woo yonent bi muy interpellé yonent bi allah ya rasulallahi allah ya rasulallahi allah ya rasulallahi ñun waaw góor gi ban yonent lay woo mun yaa afdalul wara yaa ko leeral parce que ñëpp jóg nañu waaw parce que nee nañ bi ñu ne allah ya rasulullah 124 000 prophètes ñëpp jóg waaw mu leen wax ma leen nag yaa afdalal wara laa wax est-ce que ki féeti ñëpp kaw wallahi yonent bi wuyu si ko mu xamal ko luy sa problème mu ne ko faxaa nahnu fi dayqin shadidin tarakumi yëgal ni kat man Maodo maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar am nañ circonstance yu rëy ñu ne waaw góor gi luy njàqareem ndax ay toolam a booy ndax ay taalibe ma tasaaroo ndax ak njabootam dem bàyyi ko ndax góor gi xëy na dafa feebar ndax góor gi xëy na dafa ñàkk xaalis nekkati du yëpp du ci benn bi mu ni ko yëgal ni kat sama njàqare ak sama tiitaange du ma ko jooytu kenn ku du yow ndax yow sa loxo jot na almakarim waaw ñu ne ko waaw léegi yow sa problème lan la mu ne non sadaqta ala maa xulta fii awdi diinina gariban kama fil bad'i yaa xayra rahimi sadaqta dëggal nga ala maa xulta fii awdi diinina li nga waxoon ni diina dafay dellu ci tumuranke mi ngi nii may gis lu jegele parce que yonent moo noon bada diinu garib fa sa yaawdu gariban kama bada ba pare nag tekk nañ fa tuuba lil ghuraba wallaahi diina ci tumuranke li commencé ci tumuranke lay mujjewaat daan nag waaye woo naa texee ña nga xam ni ëllëg bokk nañ ci lim bu néew bi nga xam ñooy ŋànk diine téeku ci seen dërëj fa tuubaa lil ghurabaa yi barakallahu moo tax mu wax loolu ni ko nag fa nahnu fii dayqin walam narju farijan si wallahi wal haadi li sublil makarim ndaxte saddaqta ala ma qulta fii awdi dina gariban xamaa fi bat yaa xayran kon nag léegi dama lay ñaan ñu ne ko looy ñaan mu ne ilahiya fajal ahlana ala ghurbatin wa ala tibaa'i sunnatin fi sunnatin na leer wa ala tibaa'i sunnatin fi tarawum bi xam nga njaga kon mooy ñooñu sunna Sidi Hadji Malick ni mu ragale mooy sunna lu toll ni tarfatal xay ni giñ naa ci yàlla ni ragale woo ko gayndek midi gaynde koo tasante ci ngoloo billaahi est-ce que di nga li ma la wax ngir yàlla kay moom ni mu ragalee mooy sunna la wax lu toll ni tarfatal xay ni xam nga Sidi Hadji Malick dafa ni bu ngeen gisoon nit muy dugg ci asamaan si ak di ñëw di dekkal ñi dee ñuy dox di doxloo garab yi ñu ne ko mu ne ngeen gis ko mu wàcc sunna lu toll ni tarfatay xëy ni bàyyi leen ko te xam ne seytaane buy dox la est-ce que dégg wax gi ñu mu grave seytaane buy dox waaw kooku est-ce que yaakaar nga ni dana tarfata lu toll ni tarfatal xëy ni ci sunna bu ko yëgee ni wàcc na ko moom ni muy tiite yow boo gisoon gaynde ci digg àll yéen ñaar face to face doo ko tiite allahu akbar moo tax mu ne wax la tibaa i sunnatin fi taraaw mi ndax moom moo topp sunna pire te ko def ñu nekk ñu topp sa sunna lan mooy sunna si yonent bi loolu beneen problème la dañ ci ñëw beneen yoon donc loolu la ñu indil donc seytaane pour protéger ñu ci musaluñ ci seytaane léegi méthode yooyu xaas njëkk ñoo ngi am difficulté pour mën a dugg ci foofu noonu ba si suñu temps bi muy gën a dem mais xam naa ne duñ ko yàkkamti kon s'il le faut waaw parce que seytaane mën nga ci yàgg trop waaw bu leen neexee ñu bañ ko yàkkamti def ko épisode yu ñu def ko point par point ñuy suivre bu ñu bëggee ñu bañ ko yàkkamti ñu bàyyi ñu may ñu temps ñu indi ko ndànk point par point ba mu leer naññi insha allahu ci kàttanu yàlla bi mu ñëwee moom seytaane am ñetti forme combat yooyu mu bëggee supprimer ci Sénégal pourquoi alquran parce que alquran mooy base u diine mooy racine bi mooy suuxat bi mooy diine alquran mooy diine du leneen amul leneen mooy ren bi mooy diine léegi nag mu ne njàngum alquran bi laa bëgg mu arrêté yow ci def ci combat bu rëy fii ci biir Sénégal ci arrêté daara mais sottiwul
mu ne kon léegi xale bi nañu ubbi école tubaab. xale bi bu amee 11 ans na dem jàngi école. mu gis ni xale bi bala moo am 11 ans ba mu amee dana jaar ca daara ji jàng ba yeggal soo ko dem jàngi école mu ne kon nañu wàññi at yi yóbbu ko 9 ans. bu jëkkoon 11 ans lañ daan dugg école mu ne nañ ko yóbbu 9 ans ñoo indi ko 9 ans ba parent bi yóbbu doom ci ca daara ji pare soo ko yóbbu école mu ne kon nañ ko wàcc 7 ans ñu wàcc ko 7 ans bu sax mun nañ ko indi 6 ans ñu indi ko 6 ans bu sax mun nañ créer jardin d'enfants. lépp ngir xeex di xeex. waaw bu xale bi amee 2 ans fet rek ñu yóbbu ko jardin d'enfants bu sax mun nañ créer crèche nañ créer ñu koy waxee fi nga xamante ni liir bi da nga koy judd rek yóbbu ko fa. waaw mooy crèche. mooy crèche fa lay jël xale yóbbu ko fa rek. mu nekk fa ñu koy tëggal ak a feccal di ko tëggal ay kii noonu muy way di tàccu di ci lay da koy nàmpatal di ko dundal nga xam du am temps pour dem jàngi alxuraan parce que loolu lay bañ. ci seytaan. bu ko defee ba xale bi màgg rek ñu dugal ko école mu dem jàngi école génn ñëw taxaw mais sénégalais yi yàlla def ñu am kilifa ak nit yàlla yoo xam ni dañu leen du fi amee. njàngum alxuraan rek. ñu ne kon boobu échoué na. nañ seet beneen méthode. Iblis dikk njàngum alxuraan pour lan la buñ fi mënta jëlee daara nañ fi jëlee ruuxu daara. ruux bi ruuxu daara mooy lan mooy jàngum alxuraan jeexit bi muy am ci ruuxu nit ki. xam nga dafa gis ni moom Iblis xale bi juddu rek jàngee wax bismillahi rahmaani rahim baasin mimara ay turu yàlla la tàmbalee ci la moom lay jàngee wax bismillahi rahmaani. est-ce que allahu akbar. maanaam xale bi ci yooyu la jàng wax. ñu ko nañ ko zirik nañ ko njar. bu ko defee dafay saxal ci xol bi reeni yàlla. ak loo ko mën a wax day gëm yàlla. ku naqaree détourné lay doon. Iblis gis ni kon loolu moo ñu arrangé mu ne kon nañ fexe comme mu ngi fay jëlee daara ji. ñu fexe ba loolu bu mu sax ñu njar ko. mooy nañ infiltrer daara. ñun suñu bopp nañ dugg ci biir daara perturber ko. léegi dañuy dikk ni la dañ lay tabaxal daara ñoom. dañuy dikk ni la xaaj jaga financé la dañ lay financé tabaxal la daara gis nañu li ngay defal fa rafet njàngaleem alxuraan mi rafet na macha allah vraiment li ngay def nii sunu doom yi nga koy defal dañ la war a sax vraiment kii seen pas ubbi la daara ni la mais nag dañu fiy def ñaari classe yoo xam ne dañuy jàngale culture. c'est joli ça boo ko déggee da ngay rafet. nga ne d'accord ñu ubbi daara ji. boo jàngalee xale yi baasin bu ngooree ñu dugal leen ci benn néeg tëggaloo leen fecciloo leen am leneen lu seytaan def ci ñoom loo mënul comprendre. maa la ko wax. parce que loolu baatin la. seytaan moo ko xamoo ko. wax xam ne ci ruuxu xale bi lay am impact négativité ak yàqu ak seytaane day nekk ci deretam. maa la ko wax bu màggee mokkal alxuraan doon seytaane. mu gis ni loolu taxul mu dox ba tey Sénégal yi résisté ko. mu ne kon naa créé daara man Iblis moo ubbi ay daara. su ma ubbee daara tuddee ko école tuddee ko case des tout petits tuddee ko neneen lu mën a doon léegi bu xale yi ñëwee foofu di fa jàng ma téye leen dana mujj ki yóbbu woon doomam ca daara ja muy tilim ñu koy dóor. dana ko fi génne indi ko fee. nga xam ne xale bi day set dañ koy jox ay bonbon muy waaye ka tàccu jàng benn saaru alxuraan bu wàccee ñibbi ñëw tari. te gis bu nekk mu ñibbi sa kër nga koy gis. bu yàggee dinaa ne man sama doom yi ma yóbbu ca daara ji fee gisuma ko ay weer a ngi nii gisuma ko muy tilim ñu koy dóor muy tumuranke lan moo tax ma ko fay bàyyi te bañ ko indi fii nga xam ne mi ngi tout près jege na ma te day set di ñëw di añ si kër gi te mi ngi xale fay jàng yi ñu ngi tari kon donc pourquoi ma ko fa yóbbu ma dem poqati sama doom indi fa keneen dem poqati doomam indi fa keneen ba mu jiga daara ji xaw a gent sëriñ ba xool fanweeri donga la dese fanweeri donga yi ku nekk da koy jox ñaar fukki dërëm munta matul 1500 francs la mu mujj rek ne man daal te borom kër laa voilà léegi naa tëj daara ji dem jaayi ngooñ wala ma dem ca marché wala ma dem ca usine ba di journalier mu tëj daara ja dem keneen def ko mujj gi daara yi fay ñoom ñu dese ko ñoom rek ñu dese njàngale bi daara yi fayit daara yi faytee kenn du ko yëg duñ ci conscient nit ñi duñ ci bàyyi xel parce que dañuy kon di dem rek ñi ngi waaye léegi nag bu ñu gisee ne daara yi fayit na ñoom léegi njàngaleem alxuraan bi ñu doon jàngale ñu koy wàññi at mu nekk ñu koy wàññi par tuuti graduellement ndànk silencieusement pour que nit ñi duñ ci conscient ñu koy wàññi étape par étape bu si mu disparaître totalement léegi dañuy toog 10 ans ñu soog a découvrir ni njàngum alxuraan amatul la ñuy wax amatul léegi nag ñi soog a tëb ñii di jéem a xalaat ñuy def ñuy jéem a dabuwaat mais day voir que c'est impossible fekk wees na moo tax alxuraan méthode boobu la ko bëgg a combattre mais alhamdulilah ndax yàlla
moo koy protéger inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafizun. heureusement protection bu yàlla boobu moom moo tax ñu mucc waaye bu doon ñu rek suñu xel daju ko. kon dem na wallaahi duñ ko xam kon dem na xamu ko. waaw léegi nga jël beneen bi nga xamante ni si mooy xeex. sëriñ si ak sëriñ. la ilaha illallah. foofu nag mooy sew-sew bi gën a yéeme. parce que da ngay gis koo xam ni. day mel ni jullit nekk ci biir jullit ñi mais danaan la yow mii bokk ci ahlu tasawuf gëm sëriñ. gëmoo yàlla da ngay shirk. waaw xam nga avant ngay egg sax ci ñooñ sa réew ci boppam dafa am ay nit yu taxaw sëriñ yi bu ñu rey gëmuñu dara seen intérêt la ñuy xool. waaw. nga commencé xale bi di dute jeune bi nga xamante ni si dafa jaaxle bëgg a liggéey am xaalis tiit ci avenir boppam et c'est normal ça se comprend. ñu ne ko sëñ bi ko teg. ñu ne ko sëñ bi la ko teg. parce que li nga waroon dundee. sëñ bee ko jël bu ko defee dafay am benn haine contre sëriñ bi parce que moom gis na ni moom dafa soxla dund te tiit na ci avenir boppam parce que àddina bi dañ ko gëmloo ni ko catastrophe la mu tiit. jeune bu ñëw amagul expérience àddina xamagul ci àddina lu bëri nga tiital ko àddina dafa metti jamono ji dafa tukki kenn dootul dimbali kenn dafa metti kenn dootul am mais fit bi day dem. waaw maa la ko. te wallaahi melul noonu. kenn ku nekk falaa budda insha allahu li sa wërsëg yàlla da ko teg sa loxo boo yambaree boo yaafusee boo jàmbaaree boo melee ni gaynde moo ci yam di nga ko jot. wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabi min qabli an nabra'ahaa inna fi zaalika allaahu yasiir. nga ne ko yàlla pourquoi mu ne li kay laa taxsaw alaa maa fatakum. wallaahi wala tafrahu bimaa aataakum de. maanaam doo jaaxle ci li la rëcc. te it doo beew ci li nga am. da nga yëgal ni lépp lu xew ci biir suuf rek man yàlla programmé naa ko ci lawhul mahfuus. lu jiitu sa juddu. bind naa ko fa ba pare dana am falaa budda dana am. kon noppalul. jarul tiit mais seytaane daf leen di tiital seytaane daf leen di ragalloo ñàkk seytaane daf leen di tiital ci ñàkk sa fit dem nga taxal sa sago léegi nag képp koo yaakaar ni mooy coupable bi rek noonu nga koy def boo xam ne da nga koy détester da ngay bëgg rek rey ko benn yoon parce que da nga koy def noonu bu profond parce que da nga jàpp nga ni sa ñàkk sa jafe-jafe sa coono moom la ko teg te wallaahi du moom au contraire moo tax seytaane mu combattre sëriñ sëriñ ban rôle lay joué ci diine dafa nekk koo xam ne déjà dafay jëmmal diine avant tout da koy jëmmal asalaamaaleykum sëriñ bi nee na sëriñ bi événement sëriñ yi ñuy am mooy tax toujours ñuy des ci diine am ci gis nga tey jii bu ñu jekki-jekkoon sëriñ yi disparaître ak sëriñ jeex ay Tuubaa ki Tiwaawan ak Laayeen yooyu yëpp amatul léegi sëriñ jeex na affaire yi jeex na du yàgg tuuti ñu nekk ay vrai yéefar ñun ñëpp. maa la ko wax amul sikki sax. lan moo fiy des wax ma. lan moo fiy bàyyiwaat diine. Samba yaa gànnaar rek. buñ jékki-jékki ñu léegi sëriñ jeex na amatul sëriñ léegi kenn dootul sëriñu kenn tas nañu këru diine yëpp ay Tuubaa ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Laayeen ak yëpp tas nañ ko jeex na allez rek ñëpp ñëpp maa la wax duñ sax jël sax temps bu yàgg ñu nekk ay yéefar tifaaxan jàkka yi dañ koy mujj raser transformé ko ay hôtel wala leneen. maa la ko wax. ci kéefar la ñu jëm fokk mu am ay sëriñ yuy jëmmal diine avant tout. waxuma jàngale meeg waxuma yar beeg yooyu dama ko jëlale jëmm ji rek taxaw ñu ne kii mooy sëriñ bi mu ñëw toog même bu sëriñ bi doon nekk koo xam ne sax dama yàlla baal dafay jëfandikoo loo xam ne waru ko jëfandikoo. même bu loolu amee de tant que yow yaa ngi koy gëm rek sa présence am sa kanam di la inspiré diine di la inspiré yàlla baax na. nga yëg yàlla. nga ciy yëgee yàlla baax na. même bu la jàngalul dara na toog rek ñu ne mooy sëriñ bi loolu rek déjà c'est bien. dama jëlale nag di dugg nag ci biir état bi mooy jàngale ak yar bi nga xam ne ñu koy def tout le temps di véhiculer ay messages di équilibrer société bi mais ñooñu ay menaces lañ contre seytaane. dëgg la. ñooñu ay menaces lañ contre projet wu seytaane. dëgg la. te nit bu nee damaa am sëriñ man kat sëriñ diw mooy sama sëriñ sëriñ Fallou mooy sama sëriñ. daayira nangam laa bokk. man sëriñ Saliou mooy sama sëriñ daayira sangam laa bokk. man Al Amin mooy sama sëriñ daayira sangam laa bokk. kooku déjà yow foo ko mën a jëmee ci. ah xanaa ci diine ji rek. mënatoo ko yóbbu fenn. diine ji rek. parce que am na appartenance ba pare am na fu mu bokk mi ngi ci benn kuréel. c'est-à-dire que il faut ñu fàcc mbuus mi libéré leen mbuus mi leen ëmb ci diine foog ñu fàcc mbuus mi tas leen mbuus moom mooy sëriñ nañ ko fàcc bu ko defee ñu tas libre kenn dootu leen yilif ñu mën leen a fëkk ñun jëmee leen ci beneen sens dérouté leen. moo tax mu bëgg ñu combattre sëriñ. léegi nag sans compter nag sëriñ bi nekk koo xam ne mi ngi jàngale mbaax. mi ngi jàngale diine mu am ku koy orienté
muy orienté kéemtalaay kàttanam moo xam nu mu ko defee bis mu nekk léeg-léeg nga dégg sëriñ Bay Abdou génn jàngale wax ñaari baat ñetti baat yoo xam dafay neex nit ñi tekkee ko ci xame ci yeewoo ci bëgg diine bëgg ko am cofeel ci loolu ñaata nit ñoo bëgg yàlla ngir Seydi Hadji Malick ñaata millions de sénégalais ñoo bëgg rasulullahi grâce à Seydi Hadji Malick ak ñu mel ni moom wallaahi njaga loolu leer na du jeex wallaahi billaahi ñoo xam ni boo waxee seen rangoñ sotteeku ngir bëgg yonent bi te fan lañ ko jëlee dañ ko jàng ci njàngalem Seydi Hadji Malick ko wax moo ñëw di leen wax ci yonent bi ba sa yaram yi nga am chair de poule nga commencé nga sa cofeel ci yonent bi commencé cultivé wu demal ci ba xam ñeneen ñu dul ahlul tasawuf ba xam di nga dégg ñu wax la ci yonent bi luy tax nga bëgg yonent bi mukk doo ko gis ngir yàlla li may wax nii c'est à vérifier ma waxuma kii damay bëgg li may wax bu leen neexee ngeen ku nekk am nga xel parce que jàpp naa ne man nit ñi may waxal ay boroomi xel lañu ay boroomi xam-xam lañu nga dem seeti ñoo ma ko ëppalee sax xëy na moo tax lépp lu may wax mën nañ ko vérifier ñoom dem leen ngeen déglu ngir yàlla ba xam ñi dul waa tasawuf di ngeen dégg ci ñoom ñu di la wax joo xam ne day tax yow nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam contraire ñun dañuy wàññi sa xaqiqatu muhammadiya ñoom dañuy jàpp rek ma am Seydina Muhammad moo professeur ma jama ñoo yem wala moo Njaga Sàmb ñoo yem yonent bi dafa ñëw yéeram taq man yu mu xoos ko nga baal ma de ngeen jéggal ma ci wax bi may wax nii mais comme noonu lañ koy waxee foog ma waxee ko noonu yonent bi dafa tungoom soxnaam ñuy seetaan sabar yonent bi dafa doon fóonanteeg soxlaam ci bëccëgu koor ngeen jéggal ma maa ngi jéggalu yàlla ci li may wax mais foog ma wax ko noonu ñun ñu koy waxee pour nit ñi xam ñii di wax yan façon nit lañ ay rab lañu wala duñu ay rab wala ay dajjaal pire yu taxaw lañu kuy taxaw di wax loolu ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gën di mbindeef ki tax yàlla bind univers bi ki tax yàlla di yërëm jaam ñi ki nga xam ne njub ci loxoom la nekk ki nga xam ne mbaax ak yiw ci loxoom la nekk ngay wax ci moom yonent bi xale bi dikk ne ko ànd sa yaay mu ne ko sa yaay ak sama yaay yëpp ña nga safara billaahi la si ñoom ñooy jàngale loolu allahu akbar kii ndax kii dana la jàngal rasulillah ñoo ko jàngal mukk ndax kii dina tax nga bëgg yonent bi non dafa bëgg nga xeeb ko te sa góor gi maam Abdou Aziz Dabakh boo mosaan ñëw ci moom boo sàllaloo yonent bi rek mu pare na ci yow wallahi lazi il faut nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye boo nee Muhammad pare na ci yow day feebar pare na ci yow inna hubba nabi xaalaqu laxmi wallaahi wa idami wa damma duna riyaay xubbu taaha lil muznibina najaatun wallaahi wa amaanun min hawli yawmal liqaa kooku xam na lan mooy bëgg xam na kan mooy rasulillahi xam na lan mooy bëgg rasulillahi sallallahu alayhi ñun nag ñun dañuy bëggu c'est dommage ndeysaan ñun dañuy bëgg folklore ay fans club mais bëgg dëgg au vrai sens du terme ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam eggaguñ ca déedéet boo ci eggee da ngay mel ni Dabakh ak Seydi Hadji Malick ak Serigne Babacar Sy ci ñoom ci cofeel wallaahi léegi ñu naan sama yonent bi naan Seydi Hadji Malick sama res a ngi lakk ndax bëgg yonent bi mi ngi lakk sama res mi ngi koy déchiré fa waa kabida tat ndeysaan moo tax ñun bëgg fan sa club lañ ko bëgg yow damaa bëgg Seydina Mohamed loolu nga dégg ñëpp di ko wax lu tax nee ko lu tax boo gisee ku ne damaa bëgg yonent bi nee ko lu tax bi la laaj yi ñaga lu tax nga bëgg yonent bi looy wax nee ko lu tax xam nga lu mu lay wax parce que mooy yonent bi moom la yàlla yónni mooy gën di mbindee xamul tax mu bëgg ko loolu c'est élémentaire am na ñeneen ñu baax ñu mel ni moom ñuy dimbalee di yërëmee melu ci ñoom noonu lu tax nga bëgg yonent bi lu tax kenn ku nekk na nga toog posé sa bopp question lan moo tax ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa mbëggeel ci lu mu tegu mosoo koo gis mosoo dégg baatam da ngaa judd 1400 ans après ñu nettali histoire am nga am ci moom cofeel boo xam ne mënutoo téye sa bopp lu tax ndeysaan laa ilaha illallah baarakallah dafa mel ni yow sax dafa mel ni waxtu wi jeex na waaye nag foofu ñu nekk ci seytaan dëgg-dëgg am na solo ma jaajëfal rek sunu mbokk yi nekk ci YouTube bi yëpp xam naa ne du ma mën a lim ñëpp waaye ku mel ni Khady Sarr Roqeye Kama macha allahu taala ak Khadijatu Diallo ñoom ñëpp ñu ngi ci YouTube bi Mbay Ngom moom tamit mi ngi ci YouTube bi macha allah gis naa fi Mbay Sëy nee na moom mi ngi depuis France ñu nuyu ko bu baax a baax Khady Sarr ñëwaat na Mariama Konté Khady Sarr macha allahu taala ak Dabakh Diaw ñoom ñëpp Mamadou Guèye Modou Sarr Amadou Dia ñoom ñëpp professeur ñu ngi lay bàyyi xel ci YouTube bi xam naa ni comme ni ma koy faral di waxee rek jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi dugal seen i laaj mboolem laaj yi nag bu ci ñëw rek maa ngi koy classé ci ndigalu professeur
xam naa danañ uddi benn kii yoo xam ne ñu ngi koy tuddee dañ kumpa. waaw incha allahu taala laaj yi xam naa bu kii sax dañ ciy jokkaloo ak waa Régis nga xam ni. dañ fexe ba audio yi ñu mën leen dina ko jox nga xam ne yow dañ la koy jox nga déglu ko en direct. man caa tontu. incha allahu taala dinaa ci fexe ba maag Baye Mor ñu liggéey ci incha allahu taala kon continuer leen. di joxe seen i laaj ci 78 135 82 84 mais laaj yi li ci gën a baax mooy. nga def ko audio comme ni ma la wax nii. nga xam ne dinaa ci liggéey ak Baye Mor. nga xam laaj bu ñëw dama koy transfert Baye Mor bu ñu ñëwee jeudi. bu ñu demee bay bëgg a jeexal ma tàbbal la benn laaj. nga tontu ci. ñu doo ko tàggoo ba beneen yoon incha allah taala mu nekk benn rubrique boo xam ne dañ kumpa lay doon. incha allah kon numéro baa ngi noonu 78 135 82 84 78 135 82 84. professeur nag ñu bari ñu ngi may laaj numéro am waaye professeur li muy xëy di wuyu ci téléphone xam naa boo ko mënee dimbali. dana baax man rek li may wuy téléphone fi nii. xam naa moom attanu ma ko. bu ñu ma doon dimbali tuuti ci gént yi. waaw bu ma ko dee tontu yëpp yàggee man mii la ñuy yóbbu dalal xel. kooku moom xam naa ko. kon nag muy noonu suba laa fiy ñëwaat incha allah ci beneen ci numéro xalima suba maa ngi dalal waa Ndiobène kër maam xaar kër Ndiobène kër xaar yàlla Diop. Ndiobène kër xaar yàlla Diop laay dalal suba incha allah. Oustaz Habib ak Oustaz Ndiaga Diop bu Tivaouane incha allahu taala professeur su ñu nag alxames la ñuy ñëwaat jàkkaarloo rek ci Alkawnu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Hadj Ndiaga macha allah ñu ngi kontaan di amaat mbégte ci jàkkaarloo ak téléspectateurs yi ñuy suivre également ñuy suivre vraiment ci réseaux sociaux yi également ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi leen di béggee lool ñoom ñëpp nañ xam loolu yàlla xam na ko barakallahu di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm tawfiq ak xéwal di leen joxaat incha allahu rendez-vous prochain jeudi salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim